juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki waa alliance nationale pour la démocratie ànd saxal liggéey daal di tabb rek niki démb seen njiit Aïda Mbodj ngir mu samp ndëndam te jongante njiitu réew yi ñuy amal ñaar fan ak juróom ci weerum février atum 2024. keneen kuñ nar a samp ndëndam ca yooyu lay jongante di Ousmane Sonko waa parti Pastef nag fas nañ ko tabb gaaw fukki fan ak juróom ci weerum sulet bi ñu nekk. leneen ci ay ponk député bi di Guy Marius Sagna daal dina ñaawlu bu baax a baax la nga xamante nag moo di fukkeelu promotion bu université Cheikh Hamidou Kane ñu gën nga xam ci université virtuelle bu Sénégal seen yeex bu njàng ci atum 2022 2023 dinañ ko dégg ci biir xibaar yi. dawalkatu taxi yango yi dañoo xëy niki tey nag daal di banque seen loxo ginnaaw juróom-benn weer ya nga xamante nag ñu ngi liggéey ci anam yu jaarut yoon maanaam anam yu metti ñoom ñi ne nag li ñuy sàkku rek mooy ñu gën a leen defal ay contrat ci seen wàllu boobu liggéey di ngeen dégg reportage bi ñu ci Cheikh Tidiane Thiam daal di amal mbokk yi lii ab tënk la nees kiis ñu yaatal. njiitu réew mi Macky Sall daal dina dalloo rek terminus bu gare train express régional aéroport international Blaise Diagne loolu rek ñeel wàllum ñaareelu phase bu TER diggante Diamniadio ak li nga xamante nag moo di aéroport international Blaise Diagne boobu le projet ba nga xamante nag yitteel na lool njiitu réew mi Macky Sall nekkoon ab prox ndor rek ngir mu dikkaat ci perspective ya nga xamante nag fas yéeneen ko amal ci ñaareelu phase bi moom mi la nag di xam ne bu weesoo fukk ak juróomi train nga xamante nag moo nekk ci première phase bi nga xamante nag benn bu si nekk mën na rek yeb lu toll ci juróomi téeméer ak juróom-benn fukk ak juróomi doomu aadama ñaareelu phase bi moom dinañ dem ba am rek lu toll ci ñaar fukki train ak ñaar ngir gën a rek mën a bàyyi xel limu doomu aadama yi nga xamante nag dinañ jël boobu les train. leneen ci ay xibaar Aïssatou Mbodj ñu gën ko xam ci Aïda Mbodj moom nag xam ne dina samp ndëndëm te jongante njiitu réew yi ñu dëgmal ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 moom njiitu alliance nationale pour la démocratie ànd saxal liggéey moom nag daal dinañ ko tabb rek niki démb fële ca CICES ay ñooñam ya fare ca boobule parti ñoo ko daal di def rek moom gaynde bawol gi di xam ne nag boobule candidature am day gën a wane rek mëninu jigéen ñi ci réew bu Sénégal moom mi la sax ci kanamu ñooñam di wane rek programme ba nga xamante nag buñ ko tabbee njiitu réew bu Sénégal fas yéene ka doxal bokk na ci suqali wàllum démocratie ak état de droit waaye tamit comme bu Sénégal ak yeneen mbir ya nga xamante nag jot na ko fa lim. parti bii di Pastef di xam ne dinañ tabb seen mbër gaaw fukki fan ak juróom ci weeru mu sulet bi ñu nekk Ousmane Sonko ngir mu rek nekk seen mbër ca jongante njiitu réew yi ñuy amal ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février atum 2024 bu fekkee sax ñoom ñi la daal di wax rek fan la ñuy defee boobu les cérémonie ñi ngi xam ne nag ki la di Ousmane Sonko dina dikk ca boobu le mbir bu ñu sukkandikoo ca ka yore seen kaddu di El Malick Ndiaye moom mi la sax di woo sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak naka noonu ñuy nekk ca biti réew ngir ñu ñëw ca boobu les cérémonie d'investiture bi ñuy amal fukki fan ak juróom ci weeru mu sulet bi ñu nekk le bés sax di dajee ak li nga xamante nag moo di anniversaire bu Ousmane Sonko di seen leader. juróom-ñaari weer kott rek des ñu yegg ca jongante njiitu réew yi ñu war a amal fii ci réew bu Sénégal ginnaaw bi mu ne du fa bokk nag ca yooyu les élections kaka nar a wutu ca bopp boobule coalition Benno Bokk Yaakaar nekk na lu soxal askan wi leneen lu leen soxal tamit bokk na ci candidature Ousmane Sonko Astou Baldé ak Emmanuel Sarr amoon nañ ci ab reportage ñu teewlu. donte wax na du sampaat ndëndëm si lu soxal ñetteelu mandat si élection présidentielle yi ñu dëdmal waaye ba tey président leeralagul kuy nekk tànneefu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi di ñëw ñu bëri yey yàbbi ci kan mooy doon tànneefu président Macky Sall. waaw moom ku mu choisir moom ñun ñu ànd nañ moom particulièrement moom Amadou Ba kooku moom bu ko jëlee moom incha allah yaakaar naa moom fi mu teg tànkam kooku dina fa tegaat tànkam dina continuer li mu commencé woon. en fait am na yar tee na. dafa daal am na qualité comme président Macky Sall am na qualité boobu daal si sama yaakaar waaw. ñu bëri jàpp ne que fii ak ay fan yu néew le temps que waa coalition Benno Bokk Yaakaar gën a waxtaan ci seen biir ci ndigal président Macky Sall dinañu fësal seeni candidat ci élection présidentielle yi ci fànnu camp opposition bi ci lu soxal ci participation ci ñenn ñi ci élection présidentielle dina doon lu jafe. non loolu de gisuma ku koy tere présenté wu Ousmane Sonko dafa war a présenté wu ndax defut fi loo xam ne yow li ñu leen ko toppee
dem nañ ba ne deful ko ak naan ay moo def léegi moo deful loolu mënu koo teree bokk nañ bàyyi gaañ bi mu bokk dafa war a bokk. ñu teg si ndoddam ñaari atu kaso ngir corruption à la jeunesse bokkum président Pastef bii di Ousmane Sonko si élection présidentielle février 2024 doon na ab mbir bu ñuy laam-laamee candidat yu bëri ñu jotoon leen seppi si élection présidentielle 2019 lu ko waraloon bokk na si ñàkk matal tëralinu parrainage juróom-ñetti weer rek a des si lu soxal kan mooy doon juróomeelu bu njiitum réewum Sénégal ak lum si mën a doon Ousmane Sonko parti bi dina ko investir le 15 juillet prochain waaye opposition bi lu ñu sàkku rek mooy ab élection bu libre buñ dul salfaañee te bu jaar yoon. mbirum Boffa Bayotte ñaar ñu jàpp ne rek seen loxo laale na ca boobu le mbir di René Capain Bassane ak Omar Apo Bodian ñoom ñaar ñi nag dañoo tàmbali rek ab xiifal niki tey xiifal boobu nag ñu jàpp ne rek amul ab boobu leen dogal ñu ngi ko jël ginnaaw bi nga xamante nag cour d'appel bu chambre criminelle bu Ziguinchor daf leen daal di rek gàntal de liberté provisoire di bàyyi ba négandiku ñoom ñaar ñi di sax dañ leen a daanoon réclusion criminelle à perpétuité ci boobu le mbir fukki fan ak ñett ci weerum sulet atum 2022 ñoom ñaar ñi la tamit dañuy njot na rek dañoo bokk ci kuréelu fipp gi di MFDC. ginnaaw faatu Ousmane Dia ajuma bi ñu génn fële ca maison d'arrêt bu Mbour ñooy les détenus nag nekk ca boobule kaso dañoo tàmbali rek ab xiifal ngir rek wone seen ab naqar ca boobule mbir Ousmane Dia dañ ko rek placé woon ci mandat de dépôt ginnaaw ay jàppante yi fi amoon nag fële ca diwaan bu Ngexoox moom mi la sax dañ ko ci dóoroon rek ab bal ci tànku càmmoñam ba waaye ginnaaw autopsie bi nag li mu won rek mooy faatoom laalewul benn yoon ak boobule blessure nga xamante nag amoon na ko ci tànk ba moom mi la nag li ko faat la ñuy wax détresse respiratoire aiguë bu ñu sukkandikoo ci procureur de la république près du tribunal bu grande instance bu Mbour. dawalkatu taxi yango yi ñoom nag dañoo xëy niki tey ci altine bi daal di banque seen loxo nag ne duñu liggéey ginnaaw bi ñu toogee rek juróom benn weer yi nga xamante nag ci ay jafe-jafe la ñuy nekk ca seen boobule liggéey ay waxtaan nag mu ngi woy diggante ñoom ak ña fare ca boobule bopp bu entreprise te représenté leen fii ci réew bu Sénégal li ñuy sàkku nag bokk na ci ñu xoolaat rek seen contrat travail ak yeneen yu ni mel Cheikh Tidiane Thiam doxoon na daje ak ñoom àndoon ci ak Emmanuel Sarr ñu seetaan. tey ci altine ji ci suba gi secteur transport bi mën naa am lu ko sooke comme niñ ko nemmeekoo ci yoon bi nga xam ne lu bari ci ay oto yu bokk ci société Yango ñoo gaare ci bile yoon transport bi mën naa taga tembe ndax dawalkat yi lànk nañ bañ a liggéey ngir kaas seeni droit li ko waral mooy dañoo liggéey benn entreprise boo xam ne am condition xam ne dañu ko doon teg muy metti ñu koy gérer chaque instant ñu koy gérer ba mu mat 6 mois ba 7 mois léegi mais dañu dafa gën a métti nag te amuñu contrat amuñu embauchement amuñu dara léegi nag loolu moo waral suñu daje bi tey dem pour jàkkaarloo ak ñoom waxaa ñoom ne leen lii nag li ñu bëgg a tegaat nii duñ ko nangu. seen syndicat bu ëmb lu tolloog téeméer ak juróom fukk ci ay chauffeur taxaw nañ di amal ab ñaxtu ngir kaas condition yi leen société bi féetewu ci Dakar tegal donte ne leeraluñu yooyu condition yu leen société bi tegal. waaw diisoo wuñ si parce que ñoom dañoo xëy rek ne lii lañ jeudi la ñu woo. jox ñu lii nañu vendredi samedi lañ koy xal dimanche samedi ñoom samedi dimanche duñu liggéey lundi dañuy xëy appliqué ko kon amuñu temps pour discuter woowuñu pour discuter dañu oo pour yëgal ñu dañu oo jeudi nañu ñëw leen ñu ñëw lii lañ bëgg a liggéey lii la ñuy liggéey à part de lundi kon amul discuter amul foofu waxtaan amul foofu si ay chauffeur ngir mën a wéyal seen liggéey ci anam bu jaar yoon liggéeykatu Yango yi ñu ngi yeesalaat seeni bëgg-bëgg. solution bi mooy chauffeur yi ñu teg leen si condition yu baax parce que ñooy liggéey ñooy fay oto yi lu mu cher chauffeur yi ñoo koy fay kon conditions yi dañu war ci conditions yi normal ñuy liggéey di noppalu di verser normal di am contrat am embauchement ba si am mois boo xamante ne mooy suñu jour de congé wala mois de congé yëpp dañ ko war a am te amuñ si dara. ay waxtaan dina wëy di am ci ayu bés bi dox diggante chauffeur yi ak waa société Yango ngir mën a dëppoo ci kàddu. Yango nekk na ab société internationale yombal askan wi ngir ñu mën a commander ay taxi ci fu ñu mën a nekk. Sénégal moo nekk ñeenteelu dëkk ci Afrique bu société Yango investir. askanu Dakar ak waa banlieue
joteef nañ ci application Yango bi ci weeru décembre ci atum 2021 dikk ak Yango ci biir Sénégal wute na lool ak yeneen application yiñ fi jotoon a nemmeeku ndaxte ñoom dañoo tànn seeni yooni bopp ak navigation bu leen di guider maanaam GPS ngir ñu mën a yóbbu clients yi ci lu gaaw jumtukaay xarala yu bees yu ñuy jëfandikoo tax na ba njëg gi yomb. ñu àddu wax ci leneen fukkeelu promotion bu université Cheikh Hamidou Kane ñu gën ko xam ci université virtuelle bu Sénégal daanaka rek seen mu njàng atum 2022-2023 dafa tega témbeel lool ba tax député bi di Guy Marius Sagna daal di rek ñaawlu li ni mel te du woo état bu Sénégal nag ngir mu gën a bàyyi xel ci lu toll ci téeméeri ndongo yu nekk ca boobule université ñu teewlu ko moom Guy Marius Sagna ci micro Aline Badara Ndiaye. waa promotion 10 muy P10 ñoom mooy ñi nga xam ne ñu ngi am seen bac 2022 maanaam session de juillet baccalauréat 2022 maanaam daaw ci at bi la ñu am bac gis ngeen ne depuis quelques heures ñu ngi annoncé résultat bac 2023 waa P10 ba tey commencé guñu cours defaguñu benn cours mbokk yi xam ngeen ne lii du jàmm. président Macky Sall dafa imposer suñuy doom suñuy rakk suñuy jerbaat yi nekk université numérique Cheikh Hamidou Kane une année blanche. bu ñu waxee enseignement à distance wax ne foog nga jëfandikoo ay xarala machine ordinateur modem connexion ak ñoom seen fan yële passé état bi moo ko war a jox étudiants yi mu orienté foofu fan yële passé gouvernement bu Sénégal di joxe ay machine waa P10 ñu dem ba ci biir ñu ne rupture de stock machine yi jeex na joxe modem ñu ne rupture de stock ñu joxe ñu ne rupture de stock tey jii nii li ëpp ci étudiants yi waa P10 amuñu machine amuñu modem amuñu tous. mbokk yi ma waxaat ko fii tous les moyens de l'État nañ ko utiliser jëmale ko ci askan wi. lii moo ñu fi indi tey lii moo tax man député du peuple sénégalais ma toog fii seen wet ñun waa FRAPP ñu toog fii seen wet. pour wax leen ne vous avez notre solidarité pleine et entière et pour interpeller le gouvernement du Sénégal interpeller président Macky Sall. njiitu réew bu Nigéria Bola Ahmed Tinubu moom naka la ñu tabb démb njiitalu conférence des chefs d'État ak gouvernement bu CEDEAO juróom-benn fukk ak ñetteelu section ordinaire bi ñu doon amal fële ca Guinée Bissau moom naka mu ngi wutu njiital Guinée Bissau Umaro Sissoco Embalo mi nga xamante naka moo jiite woon boobu les instances sous régionale ca mandat 2022-2023 ki nga xamante naka moo di njiit bu bees ginnaaw bi nga xamante naka wane na ak rafetloom ci fal gi ñu ko fal ci boobule boppu CEDEAO moom naka xam na ne nag dina bokk ci ay xeexam li nga xamante nag moo di wàllum coup d'état yu ñu nemmeeku ci diwaan bu Afrique sowu jant. ñu wax ci xibaaru tàggat yaram gaynde yu Sénégal nag dinañ amal ab jongante xarito ak Algérie fukki fan ak ñaar ci weerum sàttumbar bi ñu dëgmal fële ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio boobu le match nag ñu mën ko jàpp rek match revanche ndam li nga xamante nag Algérie amoon na ko ci Sénégal benn bal ci dara ca finale Coupe d'Afrique des Nations bi ñu doon amal ci atum 2019. xibaaru tàggat yaram ba léegi waaye bi la yoon ak Ligue 1 sénégalaise Jaraaf bu Ndakaaru nag dafa daal di daan niki démb Casa Sport ñaari bal ci dara ci jongante match retard ba nga xamante nag mu ngi doon am ñeel wàllu ñaaf ak ñaareelu bëccëg boobule championnat loolu nag daal di wàññi sens club Fagnon bu Ziguinchor ngir mu mën a jël rek boobule championnat. Casa Sport nag dafa nekk rek ci ñetteelu place bi ci ginnaaw Génération Foot ma nekk ca bopp classement bi am lu toll ci ñeent fukki poñ ak juróom ñaar ki ci topp di Jàmbaar ak ñeent fukki poñ ak ñaar ñi nga xamante nag ñoo nekk ci suufu classement bi di Linguère bu Saint-Louis ak Senep Excellence bu Thiès. boobule élément sax mooy ndar képp xibaaru marax yi di leen jaajëfal ci topp bi fii ci M7 TV région bi dina fi dikkaat léegi.